Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Li gënul mooy di xaalu ci lu ko jarul wala lu amul njariñ jooy bu munta ñàkk na ci yàlla bég yonentam yi bég ci malaayikaam yi bég ci bu munta ñàkk jooy bu dee leneen jaru ko wala fii nag ñooy wax ni lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole ku tedd ki xaada lahu laa maxtara lahu expression boobu di ñaanal ci ñi mu jóge di sunuy sang di sunuy doom moo xam ca Cheikh Saalihu radiyallahu anhu moo xam ca Sëriñ Moustapha Saalihu moo xam ca Xalil mbaa Xaadim mbaa Allaaji ndax ci ñoom la siiwee xaada lahu laa maxtaara lahu kon dañ leen di ñaanal ñu yàgg fi te wér te li ciy leer ñu bokk kook jullit yeeg Sénégal Afrique àdduna bi yépp cant gi dañu ko yeew ci jëwriñi jataay bi ter tur wu mag wi nga xam ni li muy bari ay turu xaadimu rasuul moo ko gën a loo ci turam yi mu nekk xaadim nekk at-tabib nekk ibnu muhammadu hawa balla ibnu ibrahima ibnu mamor ba ca mama haram ak ñi ci ñi mu ko bokkal ñëpp sëriñ abdou mi ci wetam ak maam Cerno sëriñ Modou xalifaam ñëpp ñii ñooy penku ni ñeneen ñi doone soow ñëpp a ngi fii ndax ñooy waa penku ñëpp ñii ma jàkkaar lool njabootu sëriñ Masamba gépp ak sëriñ Modou Fatou Khari njaboot gépp a ngi fi sëriñ Touba ndem moom ñëpp ba ne ku tedd ki rek ñëpp a ngi ci biir waaye mu am benn aaya bu ñuy wax xul ma yahba'u bikum rabbi lawla du'aukum ca jeexitalu Furqaan juróom-ñaar fukkeelu aaya ak juróom-ñaar Hizbul Haq mënuma ko ñàkk bañ a tudd donte ci kanam dañoo war a am ab daje au nom du parti itam mënuma ko ñàkk bañ a tudd ndax dafay parti boo xam ne Hizbu la boo xam ni dafa concerner adduna bi yépp d'abord soog a concerner Afrique soog a concerner Sénégal donte mbay ci sa weewu tànk yi itam Serigne Touba moo ne rajawtun xiyaadal hizbi lillahi wahdahu xanaa duñ dem di ko def beneen parti bu dul Hizbul Haq
bi xatti lazi yuhyi bihi xayru islami ngën ji l'islam moo ko yor nee na jàpp na ne parti bi du ñu jël fenn ay référence fu dul à travers mes écrits Serigne Touba moo bind wax loolu xanaa du ñu ñàkk fayda ba koy moomalee waxam jooju beneen parti bu dul suñu bos ndax suñu bos moo sa soo ci radiyallahu anhuma a Cheikh Saliou wa Cheikh Mouhamadul Mourtada heure am nag day waaj a jot mooy waral aayaat yi ngeen di gis signes yi waxtu Hizbul Haq mooy waaj a jot ci la yërmande ji gën a yaatoo ci lay tax kaso duutu am kaso yii ci lay tax lacrymogène dootoo ko gis mu tàkk fenn yooyu Serigne Touba ko man keneen mënu ko boo ko bëggee bu la jaaxalee da ngay dem ca ma ñëw tuuti rek bu la jaaxalee da ngay dem ca ixtasani lahu bi ma lam yakuni wala yakunu li si waaye bikku nii moom rek ko am bu la jaaxalee da ngay dem ci illa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini dama bëgg ñu dellu sa xel yi ñun Sénégal jéem a dellu ci ay mbindam gëstu ko li soxna May sama doom doon wax léegi imaanu Huraasi bi ci ku tedd ki la jóge Huraasi mooy l'armature de la foi mooy sentinelle yoo xamante ni bii bu ñu taxawee da ngay defe ne du ñu noyyi waaw ñuy saytu ngëm zahiran wa batinan moo tax ñu tudde ko noonu jox naa ko savant yu bari fi mu toll nii ñu ngi koy jàngat waaw jox naa koy Serigne Ishaqa ambassadeur jox ko kilifa yu baree bari fi mu toll ñu ngi ci di ko jàngat bu noppee régime bi fi nekk Macky ak ñi mu àndal bu leen neexee mën nañoo wax tubaab yi ni leen lu baax lu ne am na lu ko gën lii nu am ci sunu réew moo gën démocratie bii nuy doxal parce que mooy nekk une démocratie modèle parfaite loolu au nom du parti de la vérité lañ ko war a faram-fàccee ca kanam ndax tey damay wax ci bax-baxaa mi nga xam ne ku ko dégg da ngay defee ni luy taalum réew la au contraire Serigne Touba luy defar rek la am amul luy yàq ndax yëfi yàlla la yor te yàlla amul luy yàq radiyallahu anhu Cheikh Abdoul Ahad moo daan wax ni man jaa bil hasanati fa min allahi waaye wa man jaa bis sayyiati fa min nafsika bu ñaawee xoolal sa bopp yàlla amul lu ñaaw Serigne Abdoul Ahad moo daan jàngale ci aaya boobu ñu bëgg a wax ni li Jibril wax fii léegi ca Senghor ba ci Macky mii naam li ñuy def baax na waaye nag dafa am lu ko gën li ko gën mooy réceptacle bi ñuy jëlee ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sauveur de l'humanité di sant ñëpp di sant itam nag waa kër Seydina Ousmane yi waaw ak ñoom Idrissa ak Cheikh Bamba ndax itam ku fi teewaaleen nga ñëpp ci genre yëpp waaw Serigne ma paate fu ngeen teew lu fa ne laa leen di gis su ma tuddee kenn rek bu moom waxaalewu ma ko gis ngeen ko waaw day mel ni Noreyni daf ko taf ci man yéen it ngeen koy wan ni yaa nu fay nekkaale waaye day rafet ci bu ngeen teewaaleen njabootu Seydina Ousmane yëpp ma jàkkaarloog yéen ma wax loolu du dëgg di tout tànk yëpp góor ñee jigéen yi sama tàmbaleeg sama nijaay yi itam di sant ñëpp waaye aaye bi ku tedd ki ba muy bind bax-baxaa ca Gabon ba ñu ko dugalee ca fuur ba te suñu borom defal ko ca na mu defaloon yonent yàlla Ibrahim tàngaay wa soppali ko galaas ba mu ca jógee jël aaya boobu nga xam ne moo mujj ca Furqaan discernement nekk juróom-ñaar fukki aaya ak juróom-ñaar parti de la vérité ba ñuy jox récépissé ba ñoo nekkoon juróom-ñaar fukkeelu parti ak juróom-ñaar fi ma jaar ak bax-baxaa nag ba ren may jàngalu 14 millions yi jarul ma koy wax ndax mbirum biir la sama diggante ku tedd ki la jaru ko waaye du tee ma wax rek aaya boobu ni ko Serigne Touba def acrostiché ko par lettre tàmbale ko xalabtu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin wa xultu bax baxa jeexale ko muhammadun man xultu fiihi bax baxa wal ali wa sahbi wa kulli wa bixa
def ko muy ñaar fukki bayit ak juróom-ñett di xurufi Tuuba di abajada hawaza hataya kalamana sahafada xarasata zaxaza zaxasha mu ni mooy sauveur de l'humanité laani leel xulubu wal abdaanu lin xaadatil biidaanu wa sudaanu ñi jàng ngi nii moo ko wax. moo tax léegi bi ma xale yi ne 14 millions yi dafa dem léegi 16 millions 698 ndax nee nañ waa Njaareem ak waa Touba ak waa Mbàkke li ñu jàng ci bax-baxa yi dafa bari ñu wax ma ko man leen c'est normal Mbàkke la feeñe Touba la nëbboo dem àjjana bu ñee ñoo man ci bax-baxa yi kay ñu ngi leen di sant yal na leen barki bi topp bu leen ci kenn ëppale. ma def addition bi 16 millions 698 000 poèmes bax-baxa boo jëlee abyaat yi képp vers yi citoyen africain yëpp moo xam nord moo xam sud ba Afrique du Sud citoyen bu nekk offrir nañ la ci ñetti bien yoo xamante ni bi bu doon tuuti boo xamante ni bi moom la ñuy séddale da nga ci am mbubb am ci tubéy am ci mbaxana bu dee jigéen nga am ci musóor loolu lañ defal Afrique fii au nom de Bamba fépp Bamba partout Bamba everywhere nga defaat addition bi par lettre am 14 milliards la woon bi mu nekkee 14 millions bax-baxa 14 milliards la woon booba citoyen du monde yi képp kuy taxaw ci kaw suuf góor jigéen mag ndaw ak foo mën a bokk offrir nañ la ñaari bien yu Sëriñ Tuba xayrayni zahiran wa batinan loolu dama bëgg scientifique yi ñu xalaat ci loolu Sëriñ Tuba li muy wax ni sauveur de l'humanité la li muy wax ni ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi dinañ ko wuy si dama bëgg ñu xalaat ci xool lii bambiste yi def tey Sëriñ Tuba nan la ciy sowee jaam ñi lumière boobu bu nu jógee ci yii sunu réew mii ba bax-baxa yi tàmbali def liggéeyam lumière am di dugg fu nekk wallahi xale bu daan lakk pono waratoo ko ñime boo comprendre takk der gu daan sànni lacrymogène waratoo ko ñime boo comprendre parce que bu yooyu continuer dinañ génne yeneen ñun te yeneen yooyu li tax muy neex a gëm mooy yonent bi ba mu daan xare yeneen da ca daan rax yu dul ay jaasi rek maa jee dafa xaalu fii rek di tudd ay birazuman barizini birazuman am na yeneen mig faxa baat waaye man indirectement la ma ko jox indirectement joxuma ko direct waaye mi ngi ko jaarale ci galas su ma nee galas ñëpp xam nañ ko ah kenn du werante ni jubóon naag boroomam ci moom la ko jaarale boo ko waxee boo jëlee paaka dagg sa yaram du dagg boo ko waxee boo jëlee luy jam du bën boo ko waxee boo jëlee fetal seex ni tubaab yi def bu ñuy xaru boo tiiree du tàkk waaw léegi dama bëggoon ki wax ni buy bind fa ñu ne fa la yàlla mooy siège yu yàlla fa muy toog buy bind foofa naan nii waaw ma ni te foofa boo jëloon suñu planète bi sànni ko fa day mel ni bateau boo jël sànni ci géej gi waaw kooku kon ay waxam xaj ni ci kenn mbaa leen det ah loolu sax du ay affaire u daanu ko teg ci xel rek laa wax ci xel suñu borom nag day koo xam ni li nga gëm fa la lay jaaraleel la mu lay defal
waaye gis ngeen yii di xew ci politique bi ay lacrymogène ak ay nangam ak i nangam ak ay yu ñàkk fayda ak bu continuer man bagage yi ñu ma jox laay génne vraiment aw ma choix aw ma choix geetaru laay defit jaar ci digg tëli bi jëm fu ma neex naan shadidal batsh habisal wahsh mais duñu xaar ba yooyu am xanaa mais man su ma nekkoon à la place de Macky fi ñu toll nii xam nga nan laay def 4 avril avant 4 avril damay woo procureur de la république woo juriste yëpp def ak ñoom benn jataay ni leen dama bëgg ñu xewal ci réew mi loo xam ne dañuy xam ni Serigne Touba amul fenn ñu ne ko mu ne leen dama bëgg 4 avril prisonniers yëpp ñu libéré leen recommencer à zéro bu ñu ko nee monsieur le président loolu délit la musiba la mu ni deet képp ko ci xam ni sa mbir daa garaaw ba garaaw ba garaaw ba garaaw nañu wut foo xamante ni bi def leen fa ay résidence surveillée en attendant cey bu defoon loolu waaw est-ce que xam ngeen ni loolu même bu ko deful dina musa am bu ko deful man dinaa ko musa def waaye bu boobaa sax dinaa xaw a dugg gaa ndax bari na ñoo xam ne dañoo dëng ba lonku waaye bilaahi bu boobaa ñu xam ne maa suupul damay mel ni dem ca kaso ba da ngay seeti lu ñu sàqami bu boobaa damay nekk fu nekk rek nekk ma sàmba nekk demba nekk aram nekk nogoy nekk doon ku ne fu ne ma dugg fa xam nga samay wax day nuroo ay lépp waaye noté leen wallahi réew mi Serigne Touba na ko soppi wóor na Ahmadul Xadim dina soppi réew mi wallahi dina soppi réew mi xam nga ñoom Macky li leen may chance ku dem ba Mbàkke nga naan jërëjëfe Serigne Bamba mbaa nga dem Daaru Muxti naan jërëjëfe Serigne Touba loo ko mënal da ngay souple il faut être souple ngay souple waaye nañu tànq ci yërmande ji Serigne Touba yërmande kese la waaw comme ñoom li ñu jàng yërmande ja dafa limité te kii yërmandeem amul fu muy yem nañu tànq si ci yërmande jooju rek Serigne Khadim wallahi xam nga lu ñuy bañ maag yéen ñun ñëpp sax li ñuy bañ mooy suñu voisins yi Afrique reeñu wala Arabie Saoudite reeñu yow xam nga ni yow Serigne Khadim xam nga ni shifa min kulli daa ya rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mudari ba kooku tedd kii bind booba saoudien yi ñoo jaaxle yónnee ci moom mu bindal leen loo xamante ni bii loola moo leen sowe waa ki di fajal ña dëkk ak yonent bi di leen fajal ay daan acca maag réew mi mu dëkk fii mu feeñe nañu delloo si xel yi te nangu dogalub yàlla du kenn te kenn du moom it waaw yonent yi mën nañoo tee wàllu yu doon ay wàllu yu mën nañoo tee ulama yu doon ay boroomi xam-xam borom xam-xam yi mën nañoo tee ñi ci des doon ay jullit ah waaw mu nga loolu la bu ñu nee ku tedd ki yàllaa ko jiital yonent bi jiital ko xoola alquranul karim ji nga xamante ni bii boo nee alquranul karim mbaa nga ne l'islam ñu ne adduna tukki na te moom mu ne ngën ji l'islam yor ngër ji l'islam alquran yàlla mi ko yónnee alayhi salaatu wasalaam ni ko dafa mat alkaamila la tax mu mat mooy la jóge ci Adama ba ci Insa ba ci moom mi mujj ñu nettali ko yépp booleel ko ca aw bakkar feggoom la ko tedd kii ne maddaliyal husna wa maddali zayat man lii yaqulu haaka xabla maddiyat loolu la defal alayhi salaatu wasalaam plus ba mooy la complété message yi daan jóge ci moom yépp texte yi daan ñëw ci l'ensemble de ses envoyés du dëgg léegi nag bu loolu amee Serigne Touba ne nag yàlla ak yonent bi na yàlla joxe woon Jibril
alquran mu indil ko noonu la ko yonent bi indi le waate mook Jibril Sëriñ Tuubaa ko wax. léegi nag bu loolu amee nga xam ne minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sahbi bi xaqin mubinin laa yohanihi min sahbi nga xam ne loolu ba mu ko bindee ca njaareem gis taxe lañ ko tuddee woon ñu koy sotti fu nekk ñu ko fay wane ca marché. waa loolu mu wax ca ne kitaabun bihi allahi rahmatan wanan ju waa léegi nay wax ñu ne ay bambisi lañu ku nekk di wut ay concept ku nekk am fooy sukkandiku ak fooy wutee référence waaw nga xam ni fi ñu toll nii man mi nga xam ne maa ngi ci xut yaa xafiisu kulla man taallaqa bi li wacce kaw kulli atlaqa damay am fitu bu fekkee gëm yonent yàlla Moussa mooy tax a nekk juif kon moom la fekkee gëm ko moo koy tax a doon kon moom la fekkee gëm Insa mooy tax a nekk chrétien kon moom la fekkente ni gëm ni nag alayhi salaatu wassalaam il est le sceau des prophètes mooy tax a nekk musulman kon moom la bu fekkee gëm ni kii nu dajale fii mooy sauveur de l'humanité Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy tax a doon murit kon moom laa waaye nag damay fas yéene nekk bi mu ni moom lay won yoon wi def ni uri li wajhi maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila ñetti murit am murit rek ak murit sadiq ak murit sadiq wa nabil aspirant véridique et intelligent moom laay fas yéene doon jamono ñëw nag ma ni bambiste la bambiste moom bu ko neexee du wutu yoon fu mu jaar yoon lay doon waaw damaa wax bayit wi xut yaa xafiisu kulla man ta'allaqa biya man du man rek ku am ful la ku nekk foofu ngay dugg waaw charia dafa am xaqiiqaam même xaqiiqa bu fekkee rang-rang la bu dul goudron bu ñuul itam yoon la wuy dem charia dafa am xaqiiqa am tarbiya am bu ci nekk yoon la eggal fi nga jëm rek waaw seulement dafa am yoon yu gën a gaaw Sëriñ Tuubaa moo ko yor fi gën a gaaw tawa ilahi buxda sayri bi jaahihi wala baana xayru sahyi baxda ishtibaahihi waaw moo ku tedd ki dina fi nekk wax la lim la wax nga gëm ko ba noppi di nekk ci yeneen loolu mën naa nekk dafa fiir loo ko booleel mu bàyyee laag loola amul Sëriñ Tuubaa ak ji jëru ko alif kaaf d'accord mooy 21 di basmala waaye ak ji daal jëru ko beral rek jutta bi mufradin lana faaxal jumal xudd ta lana mox jëla jëysin wa amal du kenn te kenn du moom moo bind ci weeru koor ku tedd ki moo bind ci weeru koor wax ni dafa liggéeyal alayhi salaatu wassalaam ba mu yóbbee ko mu féete kaw ku yàlla musa yónni ci kaw suuf moo wax loolu waa léegi da ngeen di xool wax boobu du ay affaire u daanu kat du loolu li nga xam ni ñenn ñi du ñu nangu ma koy wax te mënuma ko ñàkk bañ di wax muy bureau ba woon fële ca Ndar 84 te 84 kat mooy 12 mooy il n'y a de Dieu que Dieu 8 et 4 12 83 yëpp ku ne bind lañu la bind loo moom mu ne laa benn autorité bu dul bu yàlla du ko reconnaître pourtant réforme yii ñuy proposer li tax mu war a am dama bëgg ñu dellu ci histoire gis ngeen constitution bii fi nekk nii moom la gàntaloon waaye dafa gën a lépp ñépp ci yiw ak mbaax ak diplomatie
ak patience maanaam qualité yi ñuy bëgg ci doomu aadama ci zahir képp da koo ëppale ñëpp moo tax mu daan jàngale li muy jàngale. jël arme di faj dara mbaa ngay fajal sa bopp ñun dafa ak jalb dañ ko war a bàyyee gis ngeen bax-baxaay yi li muy bari bari xëccuñu ci jañuñu ci dañu ko koy bàyyee ndax moo xam naka la yëgal nañu appliqué nañu li munu yëgal moo xam na mu koy wisaaree ci àdduna bi ndax moo waxoon boromam ni ko irham jami alwara ca yaa rahmaanu yaa rahim jàng rek nu ci war xëccuñu jañuñu jàng rek nu ci war def nañ ko bàyyee ko nanu ko bàyyee ak i invisible am ba xam nu muy def ak ñoom malaayka yépp moom la ñuy déglu moo ko wax waaw malaayka yépp benn malaaka buy xëy di def sa liggéey te demoo Tuuba ziyaare ko soog a dem amul benn malaaka buy xëy xool lawhil mahfuuz ni tey léegi lii nga war a def nee nga yor Tuuba ziyaar ko dellu malaaka dafa gaaw malaaka ziyaare Serigne Touba dem defi liggéeyam du ko tardeel dara xoolal avion yi da ngay gis avion boo xam ne dafa tardé 30 minutes wala 1 heure de temps mu rattrapé ko ci kaw avion day def loolu ndem avion man loolu asama ak malaaka koo xam ne buñ ko nee diw dafa rep waaye wërta dee barab sàngam nangam ak nangam likiti la foo ma walaw kuntum fi burujin mushayyada yudrikukumul mawt bu dee jotee foo mën a nekk boo doon dugg fu nekk ci biddiw yi sax dee fekk la fa noonu la malaaka gaawe moo tax Sëriñ Tuubaa ne dañu koy ziyaare si ma teg yàlla ni leen kii dama ko gërëm la leen ma ko ñoom yemuñu rek ci gërëm ko bëgg lu neex seen borom ñu teg ca di ko ziyaare di def ay va et vient waaw toujours ngay fel toog malaaka ca barab ba te doo xam ne malaaka la am na ci sax ñuy nitlu fi mu toll nii boo dañee kumpa dëgg di nga jël benn odeur boo xamante ni bii ci koy taseel ca barab ba di nga mën a xam jinne la wala malaaka la kuy nitlu waaye yooyu yeneen la dafa xóot waaw bu dee màggal gi nag moom màggal gi moom jinne yi jëblu yépp moom koo ci xool ay bëtam di war a ngi ko rek mbaam mel waaw màggal moom ni muy bari jinne doy na war moo tax nag jërul bi yaa ngi may gaañ ak yooyu yëpp dama koy tere ndax xamoo ki ngay waxal kii maan xam na ci dara ak sa deex gis ngeen bu leen jàpp ku ngeen gis rek ngeen def ni nit la nit lu dafa am de leen respecté ñëpp góor ak jigéen nag fale lañ fi dem Tamba sa deex a ngi nii ak Moustapha Diouf xam nañ la fa xew mus ngaa gis jóge ci dëkk boo xam ne digganteem ak Tamba 100 kilomètres la nga ni duggoo dara 23h30 duggoo oto duggoo charrette ay jigéen kenn ki ni daf maa gént ñoo bëgg a baat ci loxo yi ci kaw taabal ji ma ne ko déet toogal foofu rek ni daf maa gént te daa bëgg a laal samay loxo ma ne ko nag laal ji moom jaru ko vraiment waaw jinne nu ne nga leen di xàmmee li nu bëgg a wax Ablaye Wade ak Macky nañu sant te ñi nga xamante ni bii ñooy lawlawee góor gi bu leen ma mere du ay xeer au contraire yenn saa yi sax ñu naan karaade yi sànni xeer luy loolu man damay Moustapha Niass bay sànni xeer Moustapha Niass laa fi gisoon wax ko samay wax fale ci l'obélisque ba pare ñu ni déedoote ñu teg ca quelque temps ma gis mu yoru xeer ni day solidarité xale yi mus ngaa gis loolu kenn mus a gis loolu mais c'est kenn musu koo gis wax ko samay wax ba defe ne maa ca nekk ñu jóge fa mbir yi am nu mu demee Moustapha jëlu xeer ni day solidarité xale yi yéey xam naa mooy patron soxna bu ma déggee gis ngeen wallahi réew mi gis ngeen ni xam nga nu ngeen di defaree réew mi seen tisati Bamba fépp rek waaw tisati Bamba fépp rek waaw dinañ dem ba dootoo armée sans arme dafa deuxième armée dafa war a am deuxième loolu nag il faut mu xaar Hizbul Haq bu ñu demee ba ci kanam coalition comme coalition dafa xew moo tax bu ñu demee ba ci kanam coalition du siècle la ñuy woote comme fi ñu toll nii réew mi yomb naa defar ñoom ñii ànd nañ fexe ba bu ñu tàqalikoo lii nuru tàqalikoo
ci waa kër Ablaye Wade ak ñoom it ñu fexe ba boole ko nun ñu jàkkaarloog ñoom ñoom ñëpp ñu jàkkaarloog ñoom ba noppi jéem leen a convaincre pour ñuy ñëw ci ñun waaw ngir réew mi mel ni Arabie Saoudite ay parti bañ faa am du dëgg. xam nga fi ñu toll nii man li may kersaal mooy Arabie Saoudite da nga fa dul gis ñuy sànni ay lacrymogène wax dëgg yàlla te ku tedd ki moo ko doon man loolu rek moo may kersaal waaw fi ñu toll nii Arabie Saoudite li Serigne Touba am ba tax ba ñu jaaxlee ñuy yónnee ci moom loolu la ñu war a delloo si vraiment ñun fii bu ñu amee problème rek ñoo ko teg suñu bopp Serigne Touba wàccoo na ak ñun nañu delloo si xel yi te dellu ci moom. tegtal bi mu nu jox nu jéem koo appliqué ñi it xam ni tubaab bi da leen a jàngal ñu jàng làkk tubaab bi rek waaye bokkuñoo ñoom vraiment bokkuñoo tubaab bi waaw xam nga classe maam Thierno Cissé gi nga xam ni waaw xam nga ku mel ni moom ab professeur la maam Thierno Ibrahima lañ ko tuddee mën naa am yu bari maamam du nangu sama bàjjen moomee ko jur. moom fi ñu toll nii loo ci waay jàngale tubaab et puis sax yow yaa aminte léegi ma bàyyi loo leen jàngale léegi ngeen bàyyi jàngale parce que yéen ay kii ngeen ay bambiste ngeen te da ngeen a war a liggéey ci Hizbullah dégg nga Mamadou waaw jàppale ma ci dañoo dëgër bopp nag ma ci jàppale rek bu na ñu ngi lay gërëm bu baax teewaaleel nga ñëpp ah waaw sëñ Ababacar waaw ba tey baax na duma la wax la ma waxoon sa xalifa comme yow ñëw nga rek baax na kii maam Thierno wutal ko fu mu toog foofu kaay fii ci sa ñoom ni jaay demal ne jaaril ne demal jaare ne waaw xam nga moo gën bañ a ñëw moo gën ba ñëw bu ma gis Ibrahima mukk ma naan aboo ñëwoon nañ sa bopp nga ñëwaloo ko bari nay caaxaan trop Xaadim sa patron laay wax l'homme de modèle dégg naa seen modèle gi xale yi dañ ciy soppi di ci def accent modèle modèle Ibrahima gi moom la xale yi soppi dégg naa di ci def accent aigu modèle googu di fii la jógee nee naa ko sa maam de la ko tedd kii daan wooye anamu zaja le modèle waaw léegi nag kon abo xam naa dangaa dégg sama jëw ni namoon naa la boo ñëwee mel na ni ñoom Ibrahima ak ñëpp ñëw nañu waaw bu ko defee li ma waxoon sa nijaay sëñ Xaadim docteur laa lay wax dafa am position yoo xam ni ceinture ngay taxawee ndigg ngay taxawee loolu nga doxal tey sa maam gis na ko ma bëgg ñëpp déglu li may wax nañu xool ba xam 16 millions 698 mille yi nga xam ne jàng nañ ko poème mu bax baxaa nañ déglu ak borom ba xam fii ak déwén lan la ñuy liggéeyal ci réew mi dans le court terme moyen terme lan la ñuy liggéeyal ci Afrique bu Afrique jàllee nag ñu xool la ma waxoon ne mooy sauveur de l'humanité la ma waxoon boromam ne ko jox nga ma nit ñi ba ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi ñëpp dinañu ma wuy si ñu xool ba xam nan lay def ak àdduna bi yëpp ak Bamba partout Bamba everywhere. Abo am na loo xam ne yow dama la koy adressé personnellement parce que xam naa ni le premier ministre Raïsul Awal sa collaborateur la mu nekk murit itam ma xam ko wax ko ni ko mu wax président ni ko il est temps de retourner laa ko mën a tuddee à vérifier le secret de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul dans ses œuvres, dans ses écrits. Il est temps. En commençant par Bax-Baxa. Bax-Baxa, moi l'absolu, moi l'extraordinaire, moi bravo, moi quelqu'un qui est réussi, moi ku am ndam. Bax-Baxa
moo tax mu ni muhammadun man qultu fiihi bax baxa wallahi moom la ko tëjee moo tax yërmande kese la donte daa génne ca fuur ba bind ko itam yërmande kese la ndax moom ba muy jógee ci fuur ba yorutu tàngaay ab sedd la fa jëlee xalabtu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin waxultu bax baxa فليواجه صندوقا كنت في البحر مسيرة صندوقا صندوقا كنت كل كريم وبخا كنت في البحر فسرت صندوقا صندوقا طبيب إكرام وكنت بخبخا Circus